asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar. li may wax ni nag dafa engagé mbooleem nit nga koo xam ni jege nga bépp kilifa diine nga dimbale ko ci kàddu yi may wax. kilifa diine duñ ko dugal ci lu maîtriser wut. kilifa diine duñ ko dugal ci loo xam ni guerre personnelle la. nit ak nit bëgg régler rendre compte am dugal ci kilifa bu boobaa lor na mbooleem ñu kilifa gi jiite. ndax képp ku jël benn baat jëmale ko ci sa kilifa du la neex. képp ku jël benn wax du ñaaw jëmale ko ci ki la jiite wala ki nga bëgg ci yoonu lislaam it du la neex. kon maa ngi ñaan ngelawaay ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci këru kilifa yi jege kilifa yi muy xalifa généraux yi nañ leen di dimbale te bañ di leen yàqal. lu ñu leen di dimbalee mooy lan. mooy nañuy xool arrangement wu peuple bi di leen ci waxloo bañ a xool arrangement personnel di leen ci waxloo. loolu nag dafa soxal ci xew-xew yi am jamono ji ci réew mi muy lan muy yenn wax yoo xam ni peut-être dana concerné mboolem ku sant ña sax danañ la ca boole wala ñu wax la ca te bu boobaa doo am benn réponse te du la neex. kon ñi ngi ñaan ñi jege suñ kilifa diine yi nañ leen di dimbale te bañ di leen dugal. kilifa li ko mën a dugal mooy lan. mooy wax joo xam ne bés bu ko génnee wax ko taalibeem yi wala ñu ko bëgg wala ñu ko sopp danañ am tuuti kersa ci tontu loolu. lii kese la. bi ci desit mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waxoon naa ko waxati ko mboolem ni mu demee kër sëriñ si dina ko continuer ci mboolem kër sëriñ. mais nag dafa tombé am na daan woon ci kawam ñu am compréhension te xam ne yoon woowu moom lay continuer moo tax ñun lépp luñ am suñ kilifa yi moo ñu ko gënal. waaye nag buñ fàtte ne ba xeex jotee askan bi soxla ñëpp dañ doon rey suñ doom yi ak suñ yaay yeeg suñ papa yeeg suñ mag ñi kenn waxu ci. kon buñ toog ba tey ñu bëgg a jël diine méngale ko ak politique du benn ñaar la. kon lépp lu ko war ci kër sëriñ si dana ko def mais buñ jël suñ sëriñ si nag di leen def xeexeekaay wala armée ñenn ñi sa sëriñ si nag ñoo tax may wax nañ dimbale suñ kilifa yi. kilifa dañ koy dimbale. te am na loo xam ne bés bu raamee ba àgg ci sa kilifa nga waxloo ko du neex kenn parce que boo demee bay waxloo kilifa loo xam ne ñëpp dafa engagé ñëpp waxal la Bah Diakhaté def waxal la Imam Ndaw def ba tax ñu dugal leen avant ngay dugal kilifa gi. suñ kilifa yi nañ leen sakkanal te dimbale suñ bopp ndax kenn ku nekk boo waxloo sa kilifa lu mu war te wax ba mu wax ko buñ koy dal daf may métti dafay métti keneen dafay métti keneen ndax Oustaz Alaaji Abdoulaye Niass yëpp benn la. kon nañ dimbale suñ kilifa yi te bañ di leen dugal ci gaal goo xam ne maîtriser wuñ ko jërë ngeen jëf.